muy bëreel daa min arène nationale Ama bu Yaraax attention digganteem ak Sokh bu ndaw tey ngeen gis lambi jinne diggante ñaari ndaama la ma ne ko diggante ñaari ndaama la instant bii nii Sokh ngi dégagé forme bu garaaw Sokh mu ngi dégagé excès de confiance maa la wax loolu waaye Ama bu Yaraax mu ngi la toog moom it ci ay jumukaayam nekk ci ay dernière bouteillam dinaa la wax lenn ci combat bi am na koo xamante ne nii ndamam mu ngi mu téye mu ngi ci biir ngembam mu def am na koo xamante ne nii bi ndam li ñëwee ba ci biir stade bi da koo rëcc sarax si lenn dong la bu ko xamee day daan bu ko xamut ki téye ndam li instant bii nii mën naa daan maa la wax loolu looloo nekk ci lamb ji looloo am ci lamb ji Ama ngi noonu xale baa ngi noonu Ama bu Yaraax a ngi noonu lan la yennu Ama lan la yennu xool leen Ama bu Yaraax xale bi roloosam daa xaw a jug tuuti Ama bu Yaraax xaw naa sigi tuuti Ama bu Yaraax nim ngemboo contre moom ak Dame Signor combat bee passé changé na ngembam ngemb bu zone la indi def lu ñuul ci biir tottal ci xonk tottal ci lu zone yor ay sengoor yu weex yor lu xonk topp ci ginnaaw Sokh di direeku différence de poids am na Sokh ak Ama toj na loolu sot ci ay dànkam Sokh ne woon ko nag boobu ba léegi yaa ngi naan ma mag nga du ma mag dama laa njëkk a bëre waaye boo xoolee ñoo bokk génération Ama bu Yaraax ne ko man damaa mën a bëre pire sama digganteeg daam damaa juumoon bu ma ñëwee tey dinaa confirmer. mais Ama bu Yaraax bu nee Sokh mag ça veut dire que xamul Sokh est-ce que xamuñu Sokh. merci beaucoup. xamuñu Sokh. xamuñu Sokh de mais en tout cas loo ci mën a dégg daal mooy ñaari xale yi daal 2 minutes ñu ngi ci état yi door waaye. non indi nañ état de forme xoolal Ama bu Yaraax dafa liggéey xoolal ma Sokh moom it dafa liggéey bis bi àlla daw mi na drapeau ba Malick Ngom nañ ko tuddee. macha allah Malick Ngom moom ñu koy ñaanal rek ndeysaan maanaam yàggu fi mais yàqu fi. déedéet. yal na ko suñu borom defal jàmm defal ko tawfeex. amiin waay. ak ki ko fi wutu tamit suñu borom may ko mu yeggaleeg sago. kookoy Bira Sène. waaw lépp njëriñu làmb rek lu ci mën a nekk daal maanaam na làmb gañe rek. ay ca na làmb gañe li may njëkk a réclamé nag mooy heure dañuy teel a soufflé combat yi nañ ko bàyyi ba 17h30 ngir yàlla lii lëf noobul la lii sport dafa neex xoolal coupe d'Afrique bi bu Maroc organisé ñëpp xam ne tey suñ dëkkay fubal ñu yóbbu ko ba 19h seen sport la ñoo ko moom waaye ñun lii suñu sport la ñoo ko moom nañ ñu yokkal heure bi. billaay wala lu wér nga wax ne lamb moom maanaam tey amateurs yi tey dañ leen war a sédd ci heure bi. merci beaucoup amateurs yi dañ leen war a sédd ci heure bi ndax man mii tey jii maa ngi nii tey liggéey naa ba wàcc doo ko ñëw ci stade bi. kon combat yi nga fekkee bëriwul. mu ngi ne grand combat laay seetaan tey jii. xoolal loolu. te heure bi dañ daan toll ci 3e combat wala 4e combat. dimbali ci heure bi rek mais yéen presse bi xëy na boo la ci waxee rek gars yi bàyyi ci xel. ay ca yàlla na ci gars yi bàyyi xel ñoo ngi wax arbitre ba la woote présentation Père Serigne Mbaye wala Père Pape Mbaye présentation des 2 grands champions de ce soir Sokh et Ama bu Yaraax gars yi yaakaar naa ñoo ngi ree non man na gars yi ree rek non amul problème ñi daan félicitation ñi daanu di courage ndeysaan defet daa métti ñi daanu di courage ñi daan félicitation maa la wax loolu ay ca yow nañuy xaar Père Pape Mbaye drapeau Malick Ngom la ndeysaan le président CNG sortant léegi ñu def ko fédération Bira Sène ñëw Sokh bu Jaxaay ngi noonu tàllal na loxoom waa Pikine ak waa Jaxaay mooy Sokh bu ndaw ma ne ko kii mooy séeri pël bu rafet Ama bu Yaraax a ngi noonu bool bi combat yërmande la. combat yërmande. parce que ñoom ñaar ñëpp bañ bii mujj. dañoo daan defet lañ mujjee. waay. Ama bu Yaraax Dame Signor moo ko daan. maa la wax loolu. kële kee moo ko daan. Sokh bu Jaxaay Mbengue Mboro moo ko fi mujjee daan kon lii combat trop la. ndeysaan seen face to face wax nañ ko. Mbengue Mboro de. kalla. Mbengue Mboro Ahmed Lac Rose la. dëgg. kaay yeggali ko kaay. bul nuyoo kaay yeggali ko kaay. bii la wala ba. aja idi jàmm. aja kon ñëwal benn yoon rek. waaw kon kaay fii bi moom mënul ànd. dimbali ñu ngi yàlla rek nga rectifier foofu. waa Sokh bi fi mujj Mbengue Mboro moo ko daanoon. à part loolu nag kii la fi mujjee daan Ahmed Lac Rose. kon juumuñu ndax Mbengue Mboro moom moo daan Sokh bu Jaxaay Ama bu Yaraax Dame Signor moo ko daan. non Ama bu Yaraax waa Dame Signor a ko mujjee daan avant loolu Naaru Sogas la daanoon. merci beaucoup Modou Anta ziar naa la tey si grand combat bi ñaari xale yaa ngi noonu. jërëjëf Fallou mi ngi noonu tey samedi 24 janvier 2025 journée Mbombay production grand combat baa ngi nii dox ci diggante Ama bu Yaraax mi ngi noonu moom ak ménager am Assise
waaye soq bu jaxaay moom pare na ay ca Fallou doxalal ay ca soq bu jaxaay pare na mu ngi ci digg géew bi toog mu ngi noonu ndeysaan Ama bu Yaraax mu ngi noonu jàkkaarloog Pera Cissé di ménageuram di takkaay sengoram di rof ci ngembam Ama bu Yaraax nañuy xaar actuellement Baye Modou ay ca moom nañuy xaar waaye soq mu ngi noonu tey indi na état Baye Modou ñaari xale yi nag car macha allah indi nañ état de forme Ama bu Yaraax a ngi noonu di serré lapetaake nii nañ koy serré boo koy serré da nga koy nëbb te da ngay moytu attention arbitre ba nga koy xool ndax niin na wala niinul moom Ama bu Yaraax dafa niin na ñëw fomp loolu nañu wax dafa niin na ñëw fomp waaye soq pare na ndeysaan mais Baye Modou poids bi soq indi ndax diisul soq poids bi muy indi dama naan soq ndax diisul Ama bu Yaraax boo xoolee indi na état de forme bu doy waar tey dafa souplesse moom Ama bu Yaraax ay ca mbokk yi grand combat baa ngi noonu dox ci diggante Ama bu Yaraax ak soq numéro 2 bu jaxaay Ama bu Yaraax ci défaite la jóge soq numéro 2 jóge ci victoire mbokk yi lamb jaa ngi noonu tey la dimanche wala tey la samedi 24 janvier 2026 journée Mbombay production waaye mbokk yi chaque jour ma wax leen ko nee naa la da nga bëgg a seet da nga bëgg listixaar da nga bëgg seet gu leer da nga bëgg ñaan gu wóor ñaanu baatin wool góor gi nga xamante ma nga ca Casamance 77 187 67 88 woo ko bul insister nga jàmbat ko sa soxla dina la ko fajal 77 187 67 88 seet listixaar ñaanu baatin moo ma ca doy ma nga ca Casamance mbokk yi arbitre baa ngi noonu toog di leen xool Ama bu Yaraax soq 2 bu jaxaay maa ngi siyaare Père Thiam boo dee xool nag soq góos la jiital Ama góos la jiital mu nar a nekk combat bu neex parce que boo dee xool soq franchement liggéey na ci combat bi liggéey na dëgg diis na mais également am na doole Ama nag boo ko gis chaque jour comme ni mu doon demee rek état de forme boo kong la andi moom Ama mu jóge ci défaite soq jóge ci victoire soq duggoon na Bawol daan amee lagros daan sëll bu ndaw waaye Ama bu Yaraax jóge ci défaite waaye soq koña 2 daan na ko Bawol am na fa ñaari ndam ak benn défaite ndax tey Ama day égaliser muy 2-2 ndax soq day yokk score bi muy 3-1 yàlla xam mi ngi noonu Mbombay production la moo taxawal combat bi gaay ña nga noonu ñoom ñaar mi ngi noonu ndeysaan aca Ama ñam na benn gauche Ama ñam na benn gauche Ama bu Yaraax soq 2 bu jaxaay mbokk yi combat baa ngi noonu ndeysaan mënul yomb xoolal soq ni muy lewtoo booy bi vrai jaay rek la soq 2 door song ku ci yooru mën ngaa def 4 appuis de Ama door na gauche droite soq fayu dafa pànk soq kay daa pànk boo koy door muy fayu waaye Ama dafa jonge ci bëre xale bi waaye Ama li muy lalee tànkam bi garaaw na lool waaye daa mën tànk nag Ama door na gauche droite coppet soq jël na ko plaqué na ko Ama bañ na laay plaqué wan na ko Ama tëdd ca Ama daa tëdd ca placage ba lem tànk ba na ko fii doole la caxabal na ko mu bañ soq a ngi bëre de bañ na ko yóotu ko caxabal gis nga soq da ko ndengeñ ci suuf di dóor ci suuf Ama sol ko attention luy xew mënta tëb tëb yom parce que soq dafa diis laay la faqat la ko doon def de laay cey soq moo jonge ci bëre xool ko cey Ama aka waane
ñaari xale yaa ngi noonu Mbombay production la gaay bàyyante waan nañ xeex ak deuxième cong bi luy xew doon na kor na door na kor door Seck plaqué na ko bañ na Sokh nag daa xaw a diis nag dafa diis lool mais am na doole Sokh 2 Ama bu Yaraax ñaari jàmbaar lan drapeau Malick Ngom la ancien président CNG daw na jël ko arbitre atte na ku yàbbi protestant ku yàbbi Sokh Sokh yàbbi na protestant waaye Yaraax jóg na ngay yuuxu waaye Yaraax a ngay yuuxu ndeysaan lamb jaa ngi noonu gaay xoolal Ama Sokh raxas nañ protestant ba mu solaat ko Sokh a ngi noonu di ñëw jël na avertissement moom Sokh de arbitre sifflé waat na Ama nag daa war a ne cons combat bi tuuti parce que boo dee xool Sokh am na doole mais dafa diis de trop kon Ama war a na xeex baagantaloo ko yëngatuloo ko loolu doon na ci baax Ama Sokh ñaari mbëri am fit lan gisuma ci kuy daw non Ama nag noonu ngay doore baaxut noonu ngay doore boo dajee rappel kat coppet tànk ba Ama bañ daa mënee tànk de nan la koy def ca suuf daa mënee tànk de Ama génnal foofu Ama génnal fi nga ne mboot na ko bañ na arbitre nee na jeex na de Ama bopp la Ama déedéet Ama kaay Ama daan na ko tànk ba la yàq tànk ba la lem Ama kaay ndeysaan Ama ngi noonu Ama kaay boo paree kaay taa la jógal Ama ngi noonu ndeysaan waxal ba pare